Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. mukaafi walakin alwasil alladi ida qataata rahimahu wa salaha. ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo bind doomu adama tàmbalee leen ñoom ñëpp ci jenn jëmm soqee ca kam ko booleeloon soqee ci ñoom ñaar ñooñu itam mbooloo mi soqee ci ñoom ñëpp ñuy ay góor ak jigéen waaye itam digal ñu nag ne moom yàlla nañ ko wattandiku waaye itam nañuy wattandiku sunu bokk di seere ne amul kenn ku yelloo jaamu kudul moom di seere ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ab jaamama di ndawam di soppeem di tànneefam ñoo ngi ñaan sunu borom mu dolli xéwal ku mucc ci moom ak jabootam ak saxaabaam ak ci liggéeykatam bu mag bi bokki jullit yi tey sunu waxtaan mi ngi jëm ci ñetteelu ndénkaan ci fukki ndénkaan yi nga xam ne moom la sunu borom dénkaane woon ci laaye fanweer ak ñett ci suratu nisa gannaaw ba mu ñu dénkee ñu jaamu ko moom yàlla te bañ ko bokkaaleeg dara teg ca ne nañu rafetal jëme ci sunuy wayjur da caa teg ne nañuy rafetal itam jëme ci sunuy jegeñaale sunuy bokki jegeñaale ci alquranul karim ay barab yu baree bari sunu borom soññi na fa doomu adama ci mu bàyyi xel ay bokki jegeñaaleem ci di rafetal jëme ci ñoom ak yittewoo seen mbir waaye itam mu leeralaale itam moom sunu borom ne rafetal jëme ci ay jegeñaale ki bokk doonul rek lu baax yam ca waaye seen xàq la ñoom ci yow waaye itam sa wërteef la yow jëm ci ñoom sunu boroom wax ne wa aati dal qurbe xaqa ñi nga xam ne say bokki jegeñaale lañ àq ji ñu am ci yow na nga leen ko jox sa kem kattan waxaat faneen ne xanaa gisoo leen ne sunu boroom mooy jël wërsëg yaatalal ko ku ko soob ci jaamam ñi ku ko soobi ci jaamam ñi mu jox ko ca rek lu yam mu ne loolu ay kiimaan la ci bëgg a wane moom borom bi waaye bëgg cee wane itam coobareem ak ni mu yaatoo daal di cay teg nag waaye kii sa mbokkum jege ñaale na nga fexe ba di ko jox xàq ji mu am ci yow waaye miskin yi itam ak ñi nga xam ne ay doxandeem na ñu tumuranke na nga leen di jox ñoom itam xàq ji nga xam ne am nañ ko ci yow daal di ciy teg ne képp koo xam ne nag am suñ borom rek mooy sa yitte ak am ngërëmam loolu aw yiw la wu màgg ci yow te it ñi taxawaay boobu ñooy ñi nga xam ne dañuy taxee ëllëg ñu gisaat feneen foo xam ne it suñu borom day wax ñi nga xam ne dañoo am xel te di ko jariñoo seeni melokaan ba mu koy lim tudd na ne bokk na ci seeni melokaan dañuy doon ñoo xam ne dañuy jokk ak bokk ni ko suñu borom diglee ñu jokk ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax itam ne na ngeen wattandiku seen borom tabaraka wa taala waaye na ngeen wattandiku itam seenu bokk mu teg ca ne ak bokk bàyyi ko xel ak sonne ko ci li ëpp jariñ ci àdduna la bokk waaye yu mag itam ëllëg alaxira moom yonent bi alayhi salatu wasalaam waxaat faneen itam ne képp ku bëgg suñ borom yaatalal ko wërsëgam yokkal ko aw fanam nay góorgóorlu ci jokk ak bokkam ak di ko rafetal bokkum jullit mi mboolem doomu aadama yi yelloo nañ ci yow nga rafetal jëme ci ñoom waaye ki ci gën a yelloo wala ñi ci gën a yelloo sa rafetal gannaaw ñaari wayjur yi mooy sa bokki jegeñaale yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo la leen tànnal jële leen soqee leen ci jenn maam wala soqee leen ci yenn maam te fekk ay millions ci ay nit ñi ngi fi ñoo xam ne dëgg la bokk nga ak ñoom waaye ñii ñi nga bokkee ak ñoom bokkee woo ko ak ñoom sunu borom wax na ci alxuraan ne ñi nga xam ne ñoo bokk ci bokk gu jege ñoo gën a yellante ci seen biir ca la jëm ci wàllu ndono ak ci wàllu lu bare bare li nga xam ne ay atte lu jëm ci atte sunu borom yi yonent bi alayhi salatu wasalaam itam wax ne sarax day boo ko yëkkatee jox ko miskin boo bokkalu dara def nga yiw def nga sarax waaye boo ko yëkkatee nag jox ko koo xam ne da caa boole di sa mbokk boobaa da nga cee am yoolub sarax am ca itam yoolub jokk ak bokk bokki jullit yi
jokku bokk nag ak rafetal jëme ci bokk yi la ca gën a fes bokk na ca nga fonk say bokk fonk leen ci sab xol fonk gu wér ci yow bëgg leen ëmbal leenu cofeel tey yittewoo seen mbir te di ko sonne di leen jokk sa kem kattan di dimbalanteeg ñoom sa kem kattan di seetenteeg ñoom itam sa kem kattan tey itam di rafetal sew dundi nag ñoom sa kem kattan waxtu wu nekk itam ngay nekk ci seen wet ñuy yëg ne yaa ngi ci seen wet bu jafe-jafe amee ak bu jàppandal amee waaye itam bu naqar amee ak bu bégte amee ku ne xam na nag ne doomu aadama ci doye di gi ko yàlla binde tax na ba léeg-léeg man ngay rafetal jëme ci moom muy ñaawal jëme ci yow man nga koy jokkit moom mu lay dog waaye loolu bum la dëpp mukk yow ci sa doxin wa nga doon doxee bum la delloo gannaaw mukk ci sa taxawaay bum la tee def itam sa warteef yow ci ñoom bum la itam yóbbu mukk ci ngay fayantoog ñoom ci ay jëflante yu ñaaw sunu borom ci alquranul karim xew-xew boobu xewoon ci sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ñu ay nit ñu bon tuumaal ko ay tuuma yu bon a bon ba mu indi woon jafe-jafe yu méttee métti diggam ak yonent bi alayhi salatu wasalam ak lenn ci njaboot gi ba coow la bare ba bari amoon ku ñuy wax Mustah ibnu Asatha bokk ca ña gënoon a yanu coow la te fekk moom mbokkum Seydina Aboubacar la woon moo xam ne Seydina Aboubacar moo ko daan taxaw yoral ko dundam ba mu demee nag ba Seydina Aboubacar yëg ne ndekete Mustah bokk na ci coow li te moom doomam la ñuy wax ju doy war ji ak ku ne xam ne diggante njureel ak nam demee Seydina Aboubacar loola xaw koo metti ndax jàpp na ne rek ku ca man di wax ak a ñaawal waroon naa mën a doon ku ne ba mu des Mustah mi nga xam ne moom bu du dara itam mbokk la bu jege tax Seydina Aboubacar daal di ne waat naa ci yàlla ne dootuma ko defalati dara dund ba ma ko yoreloon taxawal naa ko dara laa ko du defalati ba mu waxee loola ca la suñu borom wàccee laaye ji wala yaatali ulul fadli minkum saa wax ne ñi yàlla baaxee ci yéen ñu am luñ man doon itam ay njiit doon ay kilifa doon ñu am taxawaay yenn doxin yi wala yenn jëf yi bu jógee ci seeni mbokki jegeñaale jëm ci ñoom wala ña leen wër loola bu mu leen tax a mukk soppi aw doxin ba tax luñ leen daan defal wala luñ daan tàllal seen loxo jëme ko ci ñoom ñu koy banque di ko téye daal ne nañu jéggale tey jëllale xanaa bëggoo leen suñ borom jéggal leen Seydina Aboubacar wax nañ ne ba mu déggee aaya bi daal di wax ne aha kay bëgg naa lool suñu borom jéggal ma aajo woon naa la itam sama borom jéggal ma daal di delluwaat ca nam jëkkoon di doxee wax nañ ne sax da caa mujj yegg lam daan jox Mistah da koo ful téeméer bu mu ko daan jox ñaar téeméer la koy jox ca barab ba mu ko daan joxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax ne ki nga xam ne day fayantoo kooku du kuy jokk bokk koo xam ne ku la jokk nga jokk ko ku la dog nga dog ku la woo téléphone nga woo ko ku la woowut doo ko woo ku la seet si nga seet si ko ku téye tànkam nga téye sa tànk yow daal noonu nga bëgg a doxee nee na kooku du kuy jokk bokk daal dina waaye kii jokk bokk dëgg mooy koo xam ne buñ dogee itam jëme ci moom mu jokk moom mu rafetal bokk yi bu amee ci nit ñi nag ñoo xam ne fonk nañ seenu bokk lool ba yegg ci sax xaw caa ëppal ba mu yóbbu leen ci farloo yóbbu leen ci far waaye yóbbu leen ci itam di boddi konte léeg-léeg ak ñeñ bokkalut bokk ga am na itam ca wet ga ñoo xam ne noonu lañ ñaanale ak bokk noonu lañ ko sàgganee ñoo xam ne jenn yitte joxuñ ko bokk kuñ mën a bokkal lu mu jege seen yoon nekkul ci bokk ga lañ cay xool rek mooy ndax seq ngeen ay intérêt wala seqoo leen ko ndax amal nga leen njariñ wala amaloo leen ko ndax am na lu ñu séentu ci yow wala amul lu ñu séentu ci yow te moo ne yonente bi alayhi salatu wasalam daa waxoon ne seenu bokk dee leen ko xam ndax ngeen koy man di jokk daa di wax ne ak bokkkat lum jege buñ ko dogee jege gi amul njariñ waaye lum sori buñ ko jokkee itam soreetut daan nay jege yow mbokkum jullit mi na nga wattandiku bu baax it sa daraja wala sa alal wala sa xam-xam wala sa cër tax laa woru tax laa naxu ba tax nga jàpp ne yaa ëpp say bokk yaa leen féete kaw ba tax ngay xeeb say bokk wala sax boog ngay gën a lante ci seen biir di am ñooy segg ci ñoom di tànn
di féeteeg ñoom ak ñooy desal gannaaw loolu du saw doxiin, loolu du sab cër. da ngaa war a xam ne say bokk ak cër bu la yàlla mën a jox ak daraja ju la yàlla mën a jox kenn dong nga ci seen biir. mënoo fexe man ngaa fexe ba gën say bokk waaye fexe ba ëpp say bokk moom yàlla defalu ko kenn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bàkkaar bi nga xam ne bàkkaar yi am na ci yoo xam ne suñu borom da koy xaare ëllëg, am na ci yoo xam ne nag fii ci àdduna lay tàmbalee jëm ëllëg. mu ne bokk na ca nag bàkkaaru dog sag bokk. képp ku koy def la cay jógee ca lor fii nga koy tàmbalee mose, ëllëg nga mottali la ca des alaxira ten ca la musal. na nga wattandiku it yow mbokkum julit mi yàlla def ci sa biir bokk ñoo xam ne xaj na am na luñ manta mënoo ko wala luñ am te amoo ko, wala am na daal xéewal gu leen yàlla defal te xaj na yow defal la googee wala gisoo ko ci sa bopp. loola bu mu la tax mukk nga leen koy añaane, bu mu tax mukk itam ngay njortu ci ñoom ay njortu yu ñaaw yoo xam ne ay demaleeki fekke la rek la waaye dara lu ci war amut, ba loola di la yóbbe far ngay dog sa bokk di sa digg ak ñoom. nañ bàyyi xel ne yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon na ne kuy dogug bokk du dugg àjjana, yan ci Yàlla masal. waxoon na itam ne jëf yi ci gën a ñaaw dogug bokk ci la bokk. doy na sëkk nag luy wane itam bon gu dogug bokk bon. sunu borom tabaraka wa taala ci beneen laaya ci suratul baqara daf ko lim boole ko ci jëfi kàccoor yi nga xam ne képp ku koy jëfee ak taxawaay yi nga xam ne képp ku koy taxawee ëllëg ci ñuy perte ngay bokk, ëllëg doo am lenn looy seendu ci sa borom ci aw yiw, yan ci Yàlla musal. ñoo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci mbaaxam ak yéwénam mu baaxee ñu ba ñuy jokk sunu bokk te di ko rafetal te di ca taxawee sunu kenn kàttal lañ ca war a taxawee, te mu dëgëral li dox ci sunu diggante ak sunuy bokk lépp ci ab ànd ak i taxawaay. di ko ñaan mu may ñu yiw àdduna ak yiw àlaxira, sàmmal ñu sunu ngëm, defal ñu mujj rafet. bismillahi rrahmani rrahim. sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى. الحمد لله وحده وسلام على من لا نبي بعده وبعد. أيها الإخوة المؤمنون، إذا كان من الناس من يغالون في أنسابهم وقرابتهم إلى درجة العصبية والعنصرية، فإن هنالك آخرين لا يهمهم نسب ولا قرابة. والرسول صلى الله عليه وآله وسلم يقول: اعرفوا أنسابكم تصلوا أرحامكم، فإنه لا قرب لرحم إذا قطعت وإن كانت قريبة، ولا بعد لها إذا وصلت وإن كانت بعيدة. وإياك أن تغتر بجاهك أو مالك أو علمك فتترفع على أقربائك وتحتقرهم، أو تمايز فيما بينهم فتفضل بعضهم على البعض. واعلم أنك مهما بلغت فإنك بضعة منهم. يقول الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم: ما من ذنب أجدر أن يعجل لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من قطيعة الرحم والبغي. واحذر أيها الأخ المؤمن أن تحسد على قريبك نعمته وتظن به الظنون فتقطعه. وقاطع الرحم لا يدخل الجنة كما بين النبي صلى الله عليه وسلم. وكفى بالقطع قبحا أن الله سبحانه عده من أعمال الفسق التي تؤدي إلى الخسارة. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. وصليا على النبي وسلم واقض به الذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى.
Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jóg ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul